mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi am mbégte ci jotaay bi ndax yëg gi nu yëg ne jamonoy koor lañu nekk waaye loolu ñi fi toog yëgunu ko ndax ki ñu ko séqal di professeur Cheikh Oumar Diagne lebal nañu lu ëpp loolu léegi nag li nu bëgg nu xam ko rek mooy ñu dëgëral taxawaay bi te yokk lii ñuy wax nii ñi ngi koy wax ci turu ànd sàmm jikko yi kii sama wetu càmmoñ ñi mooy vice coordinateur bi oustaz Makhtar Sarr ki nekkee sama ndeyjoor mooy Mouhamed Ndiaye Sandaga di wax ne Cheikh Oumar dafa nekk nit koo xam ni li mu def ci ànd sàmm jikko yi bu ko ci génne woon kuréel gi jeex ci xam-xamam ci alalam ci tempsam ci léppam guddi ak bëccëg mësul fowe daray ànd sàmm jikko yi te ci loolu lañ ko arrêté ndax ki ko perte plainte wala ki nu yabal mu porté ko plainte ku ne xam ne ni dafa taxaw assemblée nationale di fa défendre góor jigéen léegi nag taxawaay yu mel nii man dama jàpp ne bii tàmbali la waaye nañu ko yokku te dëgëral ko te bañ a wéeru ci justice bi Sénégal amul justice loolu dafa war a leer sunu bopp képp ku gëm ne Sénégal am na justice da ngay nelaw justice su Sénégal mooy lu neex président Macky Sall loolu mooy dëkk bu ko neexoon suba Cheikh Oumar génn bu ko neexee suba mu téye ko fa ba heure bu ko neex loolu nit ñi ñoo koy dindil seen bopp yaakaaroon naa ne nag ku nekk dina tëj nit ci exprimé wu bi mu def ci li mu gëm ba mu des président Macky Sall ndax bu ñu amee fàttali bi Charlie Hebdo saaga yonent bi ca France jullit ya nekk ca France dal ci kawam fii la jël avion def ci kérosène dem taxaw ci wetu Charlie mi saaga yonent bi ne liberté d'expression kon ku nekk mën na tëj nit ci saaga ba mu des moom ndax ñi saaga yonent bi président Macky Sall dem na ba France di marche di dox doxu ñaxtu di wax ne Charlie liberté d'expression nañ ko bàyyi mu def li mu bëgg mooy continuer di saaga yonent bi moo tax man damay wax ni mënuma xàmmee nguuru président Macky Sall ak bu fédéral c'est la même chose am na problème ak diine ku saaga yonent ko mën a taxaw ci wetam di ko défendre nga jóge ci jàpp imam Ndaw tëj ci kaso bi presque ñetti at génne ko ne deful dara dem sa yoon jógee waat ci jàpp sëriñu daara yi di tëj seen daara yi di leen tëj loolu lan moo ko wuteele ak li fédéral bu doon def jógee fa jàpp Cheikh Oumar tëj ko ci kaso bi pour lan dafay xeex góor jigéen Djibril War nag bu ñu daanu ci piège am ñi ngi dégg ñu naan ko mbaam Djibril War ñun bu ñu fi jógee dañu war a jéggulu mbaam yi mbaam deful nawle Djibril War Djibril War moom moo bëgg a yëkkati boppam pour am gëddu mbaam ndax moom Cheikh Oumar tudd ko dafa ne am na mbaam bu sant Waar comme moo yées mbaam nag mu bëgg a yéeg ba yegg ci niveau mbaam jóg di tontu ak di porter plainte mais am na mbaam bu sant Waar Sénégal ñi fi sant Waar bari nañu kon lu tax mu tontu ulaika kal an'ami bal hum adallu ñooñu yàlla moo ne ñoo yées mbaam moo tax même buñ ne ko mbaam war nañoo jéggul mbaam yi ne leen baal leen ñu dañoo amul fuñ ko qualifié rek waaye yées na loolu taxaw na assemblée saaga fa sëriñu daara yi saaga fa imam yi ne ñooy formé góor jigéen ñi toog na plateau Walfadjri ci émission Mass Mboup mii wax léegi ne Cheikh Oumar Diagne dinaa la jàpp def la nu ñuy def jigéen ñun nag boobu xamuñu nan la ñuy def jigéen waaye ndekente ñoom li ñu xam ci jigéen mooy jàpp dugal ci kaso bi toroxal dégg nga léegi information bi génn nee nañu dagg nañu salaire am loolu lan lañ ci jublu nan ngay tëjee nit kaso ba pare dagg salaire am c'est parce que da nga bëgg a toroxal waaye moomu ñu wërsëgu jàmm ñi tuuti nañu ci loolu li ma gëm mooy Cheikh Oumar Diagne dina génn ci nii wala ci naa te incha allah maa ngi ñaan lii bu mu dakk nañ ci taxaw parce que ñoom xamuñu yoon xamuñu loi dëkk bi amul loi lu neex président Macky Sall moo fi ne Cheikh Oumar kaso du palaasam moom Djibril War sorti yi mu def yëpp léegi maa ngi ci waxtaan ak oustaz Makhtar li mu def ci ay sorti mat na ñeent te bu ci ne bu fa toogee imam yàlla fay toogee
keroog dana leen yéen xanaa bi ngeen nekkee ndaw ay góor jigéen dañ leen doon tëddee loolu moo tax ngeen am problème mu di xeex góor jigéen ñi taxaw na assemblée di défendre drapeau LGBT loolu symbole LGBT la mu taxaw di ko défendre c'est-à-dire moom pro-gay la Djibril War kenn mënu ko génn ci pro-gay kooku nag duñu nangu muy jël ku tedd nii boroom xam-xam bu mel nii ku am courage ku mel nii ne ko Omarul Farouq ñu ne da koy fanaanal ci kaso bi di ko fa yendal moom dellu këram loolu dafa war a dakk su ko defee mbokk yi ñu bañ a guddal loolu rek lañ ci bëggoon a wax ñu bañ a jël temps bu bare ndax am na ñuy xaar ànd sàmm jikko yi mi ngi ci ginnaaw Cheikhou Oumar Diagne ñi ngi ci ginnaaw famille wam ñi ngi leen di massawu di leen wax ne lii ñun ak yéen ñoo ko bokk Cheikhou Oumar sunu Cheikhou Oumar la Cheikhou Oumar Cheikhou Oumaru Sénégal la Cheikhou Oumar Cheikhou Oumaru Afrique la yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko ba mu delluwaat ci njabootam salaamaaleykum wa rahmatullah